Salaamaaleykum Macky daal Sall la ko yitee baa yaa ngi ci jàmm ñëwoon na kenn naka Mariem nu mu def naka suba si yéen ci jàmm bu baax rek Macky amati nga 2 minutes chata am nga wallaay asi merci beaucoup Macky yëf yi de fii nii day bëgg a lox bi ma gisee mobilisation bi am autour du parrainage de Bassirou Diomaye Faye dama ne woon naa la woo waxtaan ak yow xam nga wallaay Achille li ma lay bañal mooy une humiliation internationale ñii doo nga mën a nekk xam naa ne fii ne moom waa Pastef astafurlaay waa ex Pastef ñoom defatuñ benn effort pour que nga dugalaat Ousmane Sonko ci biir élection yi loolu moom xam naa ne Pastef seen xel fukki xel ak ñaar nekku ci di sonal Ousmane Sonko parce que fii ne ñoom classé nañ ko ci personnes yu sell yi waratuñ ko sonal maanaam ñoom on préfère sax ne pas bàyyi ko mu gouverner comme ça mu toog tallu féexlu diriger ni muy diriger happy birthday to you waaye Noël loolu moom c'est clair mais yow humiliation bi ma lay bañal mooy ngeen dem ci élection yi ak Bassirou Diomaye Faye ndax fi ne nii Bassirou Diomaye Faye dara mënu koo teree bokk ci élection yi dara mun ne Ousmane Sonko sax amul lu ko mën a teree bokk ci élection yi trouvé ngeen def ngeen jàmb ngeen xooyal ngeen def ngeen lu ne te ngeen seeni stratégie seeni malgré tout ce que vous avez déployé comme moyen amul leen fu ngeen basé mën koo teree bokk ci élection yi donc nag Bassirou it day dem Bassirou nag damay ragal mu dem làppali leen ba ngeen nooy ñépp te boobaa ce sera une humiliation internationale xam nga tax Macky man tubaab bi dama leen a xam surtout France 24 ak ñoomin RFI dañoo mën a wax bi nga bu leen Bassirou Diomaye Faye làppale xam nga ñoom lu ñuy bind je cite malgré tous les moyens déployés par l'État du Sénégal malgré toute cette injustice sur Ousmane Sonko, sur la personne de Ousmane Sonko et de son parti, malgré toute cette avance-là qu'on a donnée au candidat de Benno Bokk Yakaar pendant plus de 2 mois, il est en train de faire sa tournée économique déguisée, etc., etc. Le poulain de Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, les a lappalés ba ñu nooy nepp avec un score de 72% ci élection présidentielle man maa xam waa France ak waa France 24 lii la ñuy bind donc mu doon yow yaay fexe def le tout nga ñaan ñu njekk pour ñun ñu dugal Ousmane Sonko ci élection yi comme ça moom bu leen làppalee mu nekk lu normal ndax amoon na fi plus fort reste demoon na sélection ñëpp xam nañ ne nangam ak nangam mais pour le moment bu ñëwee làppali leen ça sera une humiliation internationale et boobaa Macky dootoo jar dara ci réew mi donc loolu entre frère entre petit frère et grand frère bro man ak yow kan moo ciy petit frère sax man bro bu ma doon yow nga déglu sama conseil de petit frère laa la jox de sage dégg nga day waaw góor nga xalaat ci bu baax nuyu ma Mariem waaw góor waaye Macky Sall wallaay si ma xorom rek laay